akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel ci bis bii nga xam ne mooy yawmu iidul adha di bis boo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko terale sunu maam Ibrahim mu law ba ñu bokk ko ak moom ba saa yu egsee ñu ànd di ci fàttaliku sunu boroom ak di ko delloo njukkal di ko sant. suñu fàttalik tey dañ koy jëme ci ay ndénkaan yoo xam ne Cheikhuna Ahmadul Xadim alayhi akbar ridwanullahi albaaxil xadim dénk nañu ko, yenn yi di ay ndigal yenn yi di ay tere. bi ci jiitu daf ñoo digal ñu sellal suñu jaamu jëme ci yàlla, teewlu màggaayam ak sañ-sañam ak coobareem ba mel ne dañuy janloo ak jëmmam ak doonte gisuñ ko, ndax bu ñu ko gisulit moom mi ngi ñuy gis. te loolu mooy wax gi wax ne an taabudullaha ka annakum maan tarawnahu fattabiu ma sharaa, ndax in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu. ku baax ki dafa wax ne nañuy teewlu màggaayu sunu boroom ci suñuy jaam ak suñuy sàbbaal ba mel ne dañuy janloo ak jëmmam, te xam ne bu ñu ko gisulit moom mi ngi ñuy gis. bëtub suñu boroom mi ngi dal ci lépp lu di àddu itam mu tàbbi ci dégg-déggam, mu bëgg ñuy bàyyante xel ak yàlla. daldi wax ne su ngeen ittiwoo am ciir ci yàlla, bëgg doon jaam bu yàlla gërëm, bëgg doon jaam bu jot ci yërmande sunu boroom, na ngeen jëfandikoo sama dénkaan bii nga xam ne moom laa leen di dénk. in taqsidul maratib al aliya fastaamilu bi haasihi al wasiya. dénkaan boobu nag sëriñ bi daf koo tàmbalee ci dénk ñu ittiwoo xam-xam. aleykum bil ilmi. xam-xam mooy làmp bi nga xam ne moo ñuy niital, ñu xam li nga xam ne mooy bëgg sunu boroom, ñu mën ciy góor-góorlu, mën a xam itam li nga xam ne mooy ay tereem ñu di ko wattandiku. ni nga xamee ne ci sa jëmm da ngay soxlawoo lu mel ne jant ngir gis fi ngay jaar, su guddee nga soxlawoo ab làmp ngir gis fi ngay jaar, noonu itam ni nga soxlawoo làmp boo xam ne xam-xam la ngir niital la sa diine, la cay ay ndigal nga xam ne nii la ko sunu borom bëggee te nii la ko diglee, la cay ay tere itam nga mën ko wattandiku. loolu nag xam-xam mooy làmp bi nga xam ne moo la koy niital. moo tax sëriñ bi tàmbali ndénkaan li ci ittiwoo xam-xam. lu sa xam-xam gàtt-gàtt rek xam sa diine moom na ca bokk. loo niiw xam-xam, farata yi sunu borom farataal ci yow na nga ko xam, rawatina yi nga xam ne kenn mënu la ci yóbbaale, yaa ko mën a defal sa bopp. loolu mënoo am aw layam ci ñàkk koo ittiwoo xam. ginnaaw loolu neen mi ñuy dénk itam alxayaa, mooy kersa, mooy li ñuy wax mbañum rus. dañoo wax ne daanaka moog diine ñoo ànd, ku ko ñàkk rek boo ko seetlu dëgg doo fekk diineem mat. kenn ku nekk war naa am lu muy rus ak lu muy jomb. te kersa nag buñ ko waxee ba kersa jeex, mooy kersa woo def lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko ci say wax ak ci say jëf ak ci say jëflante. mi ngi ñuy dénk itam ashukuru, muy sant sunu boroom subhanahu wa taala ci xéewalam yi nga xam ne mi ngi koy dott ci suñu kaw, ñu di ko yëg, di ko gis, di ko daj jamono bu nekk. yërmande sunu boroom subhanahu wa taala ci yow ma nga tàmbalee ca rek ba mu la defee ngay doomu aadama. fekk nga li mu bind bari lool ci kaw suuf, waaye nga fekk yow mu boole la ci mbindeef yi nga xam ne ñooy doomu aadama. nga fekk mu jox leen cër ak tedd nga ak mbëggeel bu kawe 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 kawe. ndax kaw ni bi li fi suñ borom bind ñett la, mooy li mu bind ci ruux, li mu bind mooy ruux ak asiir ak madda. ruux ci lañu bind maanaam malaayika yi, ci ruux lañu leen bind. suñu yaram yi ñu bind ko ci madda. li ci def topp mooy asiir, mooy li nga xam ne ci la bind aalamul jinni, muy jinni yi ak seen aalam.
yow doomu aadama suñ borom fonkeelam ci yow ak mbëggeelam tax na ci ñett yooyu yëpp la tibb ngir composé la sa yaram moo taxawee taxawaay li mu bind ci màdda sa ruu moo taxawee taxawaayu li nga xam ne moom la bind ci ruu sam xel moo taxawee taxawaayu li mu bind ci asiir muy li mu bind ci aalamul jinni kon ñett yi mu amal ci kawnu bi sax leen lu ci nekk daf caa bind mooñ la ci yow doomu aadama te ñett yooyu leen lu ci nekk mën nga koo tiim malaayika boo góorgóorloo mën nga koo sax tiim jinne loo sàggan waroo yées ba mu di la tiim bàyyi ma tiimoon nga ko ba pare waaye sa càggante mën naa tax na nga dem ba mu tiim la waaye rek ngir nga gis fonkeel gi mu la fonk ba tibb ci ñett yépp ngir amal li nga xam ne moom mooy sa jëmm ba noppi daal di wax ne nag wa laqad karramna bani aadama wa amalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdilan maanaam daal di wax ne doomu aadama daal jox naa ko tedd nga ci kaw lu bare ci li ma bind nga xam ne teraanga yu bare suñ borom jox na la ko ku la yëg la ku la bëgg la ku la fonk la yow doomu aadama loolu nga war cee sant suñ borom bi nga ñëwee ci kawnu bi doon ko am te fekkoo sa bopp ngay mbindeef ma neen mudul doomu aadama ba noppi doomu aadama gi nga doon nga fekk suñ borom tagg ko fonk ko yëkkati ko wane mbëggeelam ak yërmandeem ci moom ba noppi itam li ci kawnu bi lépp daanaka mu bindaat ko teg ko ci sa loxo nga di ko jariñoo ci loo xam ak loo xamut kooku war nga koy sant foo toll war nga yëg ak cant ci sa diggante ak sa borom te xam ne la yim la musal bari na lool waxtu wu nekk yaa ngi dégg ay natt yi dal ci sa mbokki jullit ak ay mbugal yu dal ci ay yéefar suñ borom di la ko moye la te fàttiwu la jaaweliwu la coobareem moo jëm ci di la musal ci yi nga mucc yépp lim la joxe tim lépp ci coobareem rek la ko joxe waaye da sax du sax jëf ju ko jar joo ko jëfal loolu lépp boo ko dee settantal da lay jural nga sant sa borom subhaanahu wa taala bul doon mukk koy jàmbat xamal ne ba nga juddoo ay bis ba nga njëkk am ci kaw suuf rek am na ñoo bokkal juddu te génnuñu ko weer wi nga njëkk am ci kaw suuf am na ñu ci juddu te génnuñu ko at mi nga njëkk am ci kaw suuf am na ñu ci juddu te génnuñu ko ba limub at yi nga toll bis bu ci bu yàlla sàkk yàlla faat na ci bakkan yu dul jeex te mi ngi la fi bàyyi di la wéral di la manal woo la ci boppam jëfloo la ngir fay la buur bu màgg bu tedde noonu jëflante yow ci anam gu mel noonu foo toll dangaa wër di yëg dëgg cant ci sa diggante ak sa borom bañ a doon koo xam ne da ngay jàmbat ku santul rek jàmbat nga te waroo jàmbat jëme ci jaam ñi sa borom sax jàmbat gi ngay war a jàmbat jëme ci moom sa ayib bi bopp rek la war a doon nit yàlla yi ngay gis ñu def luy nuru ak jàmbat jëme ci yàlla soo ko xoolee ay bàkkaar ak ay jikko yu ñaaw la ñuy bëgg suñu borom di leen ko faxasal waaye sax jàmbatu ngir jëme ci àdduna ku tedd ko Cheikhuna Ahmadul Xadim da ngay dégg mu ne chakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil qadiril xafuril rahim zanbil azim la wax te loolu sax tawaadux moo ko ci yóbbu ak wan ñu aw yoon ngir ñu man fi ñuy jaar ngir ñu mën a jéggulu yàlla waaye moom éggu ca foofa gaa yu baax yi nga dégg ñuy jàmbat yépp jëme ci yàlla la ñuy jàmbat mooy lu leen naqare ci seen xol ci ay ayib ñu bëgg a tàqale ko waaye du àdduna moo tax sëriñ bi di ñuy dénk sant yàlla daa ci teg li nga xam ne moom mooy ixlaas daa ni mi ñuy dénk itam ñuy sellal li ñuy jëf lépp ñuy yëg ne yàlla lañ koy jëflanteel li ngay jëf sa digganteeg sa boroom lu mel ni julli nga xam ne yaag sa boroom rekk la yow yaag yàlla la waaye li ngay jëflanteeg doomu aadama it bul jàpp ne yaag nit ki la waaye jàppal ne ba tey yaag sa boroom rekk la képp koy jëflanteel rek da nga war am yëg-yëgu ne yàlla ngay jëflanteel ci moom bu dee loo koy defal jëmmi yàlla rekk tax nga saako ci payu yàlla dana tax doo xool moom jariñ na la wala lor na la da ngay jëf ci moom rek ngir jëmmi aji kawe ji nga xam ne yàlla ngay jëflanteel ci jaam bi loolu mooy dëgg-dëgg sellal te ci sellal ci ngay amee jëf ju ñu nangu te jëf loo ci sonn te nanguwuñ ko du am njariñ dégg nga alxuraan ne aamilatun naasiba te téewul tasra naaran aamiya ñoo xam ne jëf nañoo jëf ba tas te téewul sawar rek lañu mujj jaaroo waaw kon jëf bu sellul du amal njariñ boroomam moo tax sëriñ bi di ñu wootam ci suñuy jëf suñu digganteeg sunu boroom ak suñu digganteeg sunu moroom ñu di ko sellal te jëmmi yàlla rekk tax
lim ci toftal ci ndénkaane bi mooy assaxaa mooy ñu tabe mi ngi ñuy dénk ñu tabe kenn ku ne nga tabe ca la yàlla sédd kenn ku ne war naa am yëg-yëg ci ne li ko suñ borom sédd moom rekk taxut lépp ñépp a ko bokk waaye lépp mënta daje ci kenn yàlla daal di koy tasaare ci suñu biir ku ne mu bàyyi ci moom dara waaye dara joojee nekk ci yow ñi ci des ñëpp am nañ ca wàll bu dee xam-xama képp ku ñëw di ko sàkku amoo sañ-sañu xañ ko bu dee xam-xam bu jëm ci wàllu wér-gi-yaram laak bu dee ci lu jëm ci njàng ci diine bu dee lu jëm ci leneen bala suñ borom di xamal nu ñuy faje sa jëmmi bopp rek taxut ba mu lay jox xam-xam ci diine it sa jëmmi bopp rek taxut ba mu lay jox alal itam sa jëmmi bopp rek taxut ba mu lay jox xel mu rafet sa jëmmi bopp rek taxut lépp lu la yàlla sédd rek xañ na ko keneen koo xam ne dana ko aajowoo ci ku mel na yow ngir wutsi ko kooka na nga doxal ak tabe ci sa digganteeg moom ci la yàlla man loo taxañ ko ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant lu ñu waroon a jiital ci njëlbeen gi te jaaruñ ci muy ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko liggéey yi mu naalal Seexul Xadim suñu borom may ko mu sottal ko ba toftal ci yeneen te ñu ànd ko ak moom Serigne Cheikh Aliou mii di kilifa ak dëkk bi te moom it nekkal fi ay waajuram ak i maamam di fi dundal diine ji ak di xool lépp lu dëkk bi ittewoo ci lu askan soxla te mënu ko ñàkk mu ciy dox guddeeg bëccëg ngir yéwénal ko moom it ñi ngi ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te gën koo kàttanal ci zahir ak ci baatin ba lim bëgg lépp ñu am ko bu ko amee rek dëkk bi dana fekk aajam faju ci loolu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين dellu di sant buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi sant Cheikhul Xadim bu baax di ñaan sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool ba naal yim naalal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko ci sagoom te nu ànd ko ak moom te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba di sant bu baax imam wax na lépp Serigne Touba nag dañ cee war a sant buur bi bu baax a baax ak a santaat ci lu dul cant gii munu woo li nu sant loo suñu borom waaye dañ cee war a dolli nag santaat ko bu baax ndax wan nañu yoon wi yoon ya gën ci àgg ci suñu borom tabaraka wa taala ak jaamu yàlla ndax suñu borom ba mu ñu joxee xel rek la wàccoo ak ñun xel moom nag dañ koy jëriñoo sëriñ bi nag fexe na bañ gën koo mën a jëriñoo moo di li ñu sant moo di ñu jëriñ doomu aadama mooy liggéey ak jaamu yàlla ñu toll liggéey ak jaamu yàlla tey sàkku xam-xam nag ndax xam-xam mooy tax nga xam ni ngay duggee ci mbir ni ngay jaamoo suñu borom tabaraka wa taala suñu borom boo amul xam-xam doo xam ni nga koy toppee te xam-xam léegi yomb na sëñ Moustapha li mu fi wax lépp mën nañ cee jariñu ren ba déwén ku ko munta am ku la ko jàngal jàng du weesu man nga am sa machine boo ko enregistré guddi goo tëdd wala boo amee temps rek di ko déglu bu ko defee da nga ci am xam-xam loolee mu cay wax nga cay roy nag guddi ak bëccëg waaw topp ko bu baax a baax a baax njàng daa yomb léegi te ñu jàngal xale yi itam bañ leen a bàyyi ñuy taxawal jàngal leen ndax dañoo ne ci jamono joo xam ne ñun suñ jamono day xëy na cat li dana jafe nii waaye xale yi ñoom seen jamono dana metti lool ndax àddina dafa soppiku boo duggoon Paris France tey jii ak nga demoon fa bu njëkk da nga xam ne lañ amee woon doole maar day taal yi boo doxee ca mbedd yee rek da ngay gis ne ak coono am na te loolu fépp lay am ci àddina bi luy ñëw la te loola jàng da cay am solo xàmmee da cay am solo ràññee da cay am solo bu baax a baax kon nag Serigne Touba wàccoo na ak ñun lan ko war a roy nag guddeeg bëccëg te lanu wax ne moom lanu gëm ci moom muy dëgg ci ñun waaw muy dëgg ci ñun def ko muy suñu fulla def ca fayda ji sëñ Moustapha Ndiaye doon wax léegi fulla ak fayda da cay am solo lool
mu feeñ foofu bi sëriñ bi wax jamono yi muñ la itam ndax as-sabru sabraani as-sabru ala ma takrahu wa sabru ala ma tuhibbu mooy ñaari yëf muñ ci li nga xam ne sa bakkan dala cee joo mu neex lool nga fexe ba muñ ko ba lépp aw yu nekk ca ak mooy yàlla du ci am waaw wala la ñu tere nga fexe ba bàyyi ko da nga xam ne bëggoo ko maanaam bëgg ko lool nga bàyyi ko te ay lor nekk ca nga bàyyi ko wala la nga xam ne da nga ko bëgg lool nga muñ ko ba mën koo fàtte ngir fàtte ga mooy ëpp solo loolu lu am solo la kon nag Serigne Touba képp koo xam ne ñëw nga ci dëkkam bi da ngaa war a jéem a melokaan wa meloon nit ki Serigne Touba dafa roy Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba defal ko dëkk boo xam ne lislaam a tax mu sanc ko muy Touba Touba Mahrousa lislaam a tax mu sanc ko muy lu jafe gis dëkk boo xam ne lislaam a tax ñu sanc ko suñu borom jàppale ko ba dëkk ba nekk ñaareelu capitalu réew mi ci ay nit ak ci développement loolu lu am solo la kon roy dana tax a am loo xam ne da nga yaakaar ne sax dana jomb kon naanu roy Serigne Touba ci jikko yu rafet yoo xam ne dénkaane na ko dénkaanam lii ñu taxaw ci borom xam-xam yaa ngi fi ne leen di déglu bu baax a baax bu ko defee loolu danañ ci mën a mucc addina mën cee mucc alaxira ndax kenn ku ne suñu borom jox na la ay jumtukaay mooy ay tànk yi na nga ci dox lu baax jox na la gémmiñ gi bu ci dugal mukk lu xaram waaw dee ci wax lu baax di ci maslaa jox na la ay loxo fexeel ba koo gis rek sa loxo na féete kaw bu ko kenn ku ne defee rek lépp dana gëndaloo jox na la ay nopp bu ci dégg lu bon bu ci nangoo dégg lu bon loo xam ne da cee dugg te lu war a bu dee lu bon bu duggee na jàll ci beneen nopp bi génn waaye bu ko denc mukk ci àdduna di ko dencal sa morom bu ko defee yéeg itam nga yéeg doomu aadama bi ni nga yéege sa bopp nga yéeg ko ci sa morom loolu ku ko def rek yaakaar naa ne jàmm dana béy te wàllu googu itam noo ngi ciy sant mbooloo mi ndax wax dëgg yàlla lu defu waxu lu ay di jàmb gis nañu ci njëlbéen ñu fi daje ñoo xam ne xamante wuñu woon waaye wax dëgg yàlla ko gis doxalin yi léegi rafet na rafet goo xam ne man de rafetlu naa ko doxalin yi doomu aadama yi doxal lu am solo la waaw di siyaarente di yéeneente jàmm ni ko sëñ Moustapha waxee yéeneente jàmm dafa am solo te moo di kenn ku ne la am ci yow rek dogal ba ci nga nangu dogal ba yàlla def ci moom dañ ko yàqalante dafa am bis ma tukki ci bitim réew gis ñaari sénégalais kenn ki di jaay ñoom ñaar la ñuy jaay xëy na tubaab ba marque la li ñuy wax marque waaw nga xam ne dafay gaaw a joxe xaalis kenn ki ëpp lu muy jaay ka ca des rek ka ca des dem police boole ko yàqal ko loolu yu mel noonu itam ñu koy moytu bu baax a baax ndax yàq dafa yomb ndax mën naa jóge ci làmmiñ mën naa jóge ci dénonciation mën naa jóge ci leneen ak leneen ci nett mi bu ko defee lu itam ñu jéem a maandu fexe ba gémmiñ yi lu baax rekk di ci génn di jëm suñu morom ñuy moytu itam transport yi di ci wax Sénégal loolu bari na fi ne cib saret di wax xamoo ki ngay waxal kan la wala cib oto yooyu yëpp nañ ko moytu alhamdulilah rabbil alamina gox bi nag mel na ne wax dëgg yàlla lii sëñ bi wax nii ñeneen di ko wax ñu baax ñi di ko wax borom xam-xam yi di ko wax mel na ne ñu ngi koy jàng di ko appliquer di ko jëfe loolu moom seetlu nañ ne wax dëgg yàlla ak jub gi mi ngi gën a yokku jàppalante gi mi ngi gën a yokku bennoo gi mi ngi gën a yokku loolu nag dañ ciy sant suñu borom tabaraka wa taala na gën a jëm kanam ñu ngi ñaan mu gën a jëm kanam waaw ndax sëñ Tuubaa loolu rek loolu rek la bëgg nañ ko roy buñ ko royee dana baax ci ñun nañ ko roy waxtu bu ne waaye buñ ne mu ne su ko roy ndax la mu def daa góorgóorlu ba yàlla may ko loola rek daa roy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ca dara ba nekk ak moom boo demoon tey Makka hôtel ya ngay dal roy na ko ba fexe ba dëkkam bi buñ fépp hôtel la hôtel yoo dul fay kër goo dem ci màggal dañ naan la kaay lekk kaay di la ci gaa te fee boo fayul
wutul doo fa mën a dem te paas bi sori na kon roy moo ko may loolu yërmande jooju alhamdulillahi rabbil alamin kon nag ñu di ko sant bu baax a baax di ñaan ñi ko fi teewal muy sëñ Mountakha ki ko fi teewal suñ borom yàggal ko fi lool di ballu ñëpp ak nag ndax ni ko sëñ Moustapha imam wax na lépp ba noppi wax lu baax nag lu doy rek moo tax ñu yokk ci suñuy wax waaye sant leen ak gërëm leen rek moo tax ñuy wax ndax wax dëgg yàlla ku gis ne ngi gis na lii ci yéen ak soppiku gu baax a baax a baax gën a xamante gën a nekk benn wax dëgg yàlla gën a nekk ci ndigalal sëriñ bi loolu seetlu nañ ko fi bu baax a baax a baax kon nag yàlla na yàgg yàlla barkeel njaboot yàlla barkeel njaboot gi ci darajey Sëriñ Tuubaa kon alhamdulilah rabbil alamin sëñ Moussa ñu ngi lay sant bu baax mel na ne liggéey nga fi liggéey bu rëy waaw loolu lu am solo la waaw ndax dafay am fu muy jógee loolu mbooloo bu dajee am ku jiitu ñu topp ca muy wax bu baax ngeen ca dugg waaw fi jasmi salim fi jismi salim qalbu salim wax na dëgg xol bu rafet waaw waaye nag fi jismi salim waaw ci biir jëmm ju sell waaw mu ngoo waaw comme waaw xasulma bi tam alhamdulilah rabbil alamin moom la sëñ bi tudde fii muy foo xam ne mooy li ñuy wax meilleur retour nga ñuy dellu si fa ngay dellu si mu gën alhamdulilah rabbil alamin bi itam ñu fekke ko ay ati at muy gën di naat waxtu wu ne ni ko sëñ Moussa waxee sunu xel waxtu wu ne lu nu gis fenn lu rafet rek sunu xel fi lay jëm te bu soobee yàlla dana weesu fii incha allah ndax mag ña waxoon nañ ko te gis nañ ko te day gën a baax rek incha allah ñoo ngi ñaan yàlla ñu fekke ko yàlla barkeel njaboot gi guddal fan yi faj aajo yi ci daraja yi Muhammadu Rasulullah yi daraja yi Serigne Touba kon gàttal rek ndax bis bi xam naa ne ñu sant ndaw moom akamti nañoo boo demee sax paaka yaa ngi ji seen biir poche jërëjëf.